kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chirakh TV ci information yi ni mu gën a gaawee la koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi. sunna mooy loo xam ne sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan jëfe te bàyyiwul ko bu la neexee nga ne mooy lu digle te dëgguwuñu ko dëgguwuñu ko waaye boo ko jëfee am tuyaaba ci yaatu boo ko bàyyee itam sa jaamu dana manqué mën nañ koo nangu waaye dafa mat mu ne sunnaal nañu nag ci bépp nit ci libre koo xam ne nekkuloo di alaaji bi ak ca Makka nekk mu ne soo nekkee mu naa nag hadiis bi mooy day ba tax na tey suñu la tabaski waaye keneen ku mu doon sunnaal nañ ci yow tabaski waaye sunnaal boo xam ne du la fitnaal bu fekkente ne da ngaa ami bor yi jiitu fekkee ne da ngaa amul loo sol jiitu fekkente nag mën nga ko te du la lor mooy laa fi xifu du la fitnaal sunnaal nañ ci yow nga rey xar du xar moo jot rek rey xarit bi ci nekk sunna la sax waaye sunna mooy matal farata ndax xam ne farata yi jëfe ko noonu war a jafe na julli gu ma sëkk jafe na lool naka noonu koor naka ji si topp yëpp waaye sunna yi ñuy def nag ak naafil moo koy mottali ba mu mat xar mi nga bëgg ci tabaski xar moo ci gën waaye du xar rek ay doy xar itam na foq wala mu war a foq boo ci bokkaale kenn nga def kii def ñu di boole ko jënde xar kenn ci yéen ñaar tabaskiwul bu xar mi xar dañ koo toftale bu dee ci tabu ñett soogu ñëw bu dee ci xëj yi mooy lañ ca màkk lu ëpp yàpp rek ëpp tiyaabo waaye bu dee ci tabaski li ñu gën a santaane li yonent bi ak suñu borom tabaraka wa taala gën a sopp rek loolaa gën kon xar a gën xar mu góor na rafet am ay bëjjën bu mu jeex bu mu ràgg bu gën ñu xew bu noppam dagg bu noppam xar bu geenam dagg na geenam ak ciwam bi lu bon bon fi nga xam ne nag képp koo xam ne mu kàllaf nga moom sa bopp tabaski war na la boo ko amul waru la te aj bi nga xam ne sax farata la nit may la paas nekkul farata ci yow ne na nga nangu dem bu la neexee nga ne man demuma ndax nangam ak nangam ndax aj moom ku ko bàyyi yoon bu dal ci sa koo xam ne ku bàyyi julli dañ la war a rey naka noonu koor ak lépp loo xam ne islam taxal na ko te ñu alquran wax ko wala ulama lu daje ci ku ko bàyyi ñu war laa rey asaka dañ lay forcé ba bañ ñu xeex ak yow boo ca dee it yaa ñàkk sa bakkan waaye ak moom ku ko bàyyi wallaahu hasbuhu yàlla doy na ko kon nag rawatina tabaski ku tabaski wu it kenn sañ na leen dara mën nga tabaski waale sa soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari xar la daan rey benn xar ne boppam la ko daan ñëw ci def xeetam yëpp parce que kon nit ki mën na rey xarum boppam ak xar bi nga xam ne da ci yéene mbokk ñëpp wala mbokk jullit ñëpp daañu ci am ci tuyaaba li ñu wax sàtti rey xar bi nga xam ne moom la ñu war a rey waxtu ñu ko rey mooy bu ñu jullee ba noppi bala ngay rey imaam bi na rendi nga soog a rendi mu doy imaam bi rek la maa yi wax nañ ci ñaari wax mais ñooñu ba xalifa bi am xalifa da leen ci jublu maanaam booru julli fii kalif bi ñeneen ñi ci jiite jullit bi wax jooju moo gën a dëgër rawatina bu xalifa amatul kon ci la jiite bala ngay rey na rey moo tax ñu toog mu génne xaram ci biti rendi ko ñu gis ko wala mu rey ko foo xam ne ñëpp mën nañ koo gis bu fekkente ne nag yi nga xamante ne nag te amul ngant mu bañ a rey boo reyee bu tee nga am tabaski du wàññi dara ci sa xar bu fekkente ne nag dafa am ngant sopp nañu muñandiku ko fii ba ba baax du jot mën nga koo muñal ndax tabaski rey ko ñetti fan la bis bu nekk yi néew du dem boo amul tabaski sa am xar ca ëllëg sa mën nga koo rey ba ca gannaaw ëllëg sa boo ko amee mën nga koo rey kenn du tabaski nag guddi bokk na jant bi sel ba dox lu mat xeeju arab ci kawawaay bu boobaa la ñuy soog a sañ a naati la boobaa kon ci la ñu mën a julli guddi gi gannaaw julli gi nag ci la rey xar mi di soog a ñëw kon ngeen xam ne xar boo ko reyee ngir yàlla nga ci jublu mën nga cee sarxe mën nga cee lekk
waaye war ñoo cee jaay dara ci lay feesal sax war ñoo koo fayee der bi wala nga fayee ko bopp bi wala neexee rek nga sarxe ko wala nga lekk ci ci nekk dara naan kon gannaaw bi nga xam ne doo ci jaay dara lekk ak sarxe nga ci di def waxtu wala bismillahi ngay wax doo àgg ci rahmaani rahim de bismillahi bu la neexee allah akbar boo ci dollee rabbana taqabbal minna suñu borom yàlla na nga nangu suñu tabaski ni ba tey baax na loolu yëpp daañu ko def mu ngi tàmbalee kon bu ñu jullee ba noppi bu ñu jullee tisbaar bu ñu reyee ba noppi bu ñu jullee tisbaar kàbbar yooyu ñu ngi ko fàtte ba ci bisu ñeenteel waxtu wala jullee ba sëlma nga julli farata allahu akbar allahu akbar allahu akbar yooyu su ko fàtte sopp nañ ci bis bi jéggalu bu bari astaghfirullah al azim bu bari ak tudd yàlla bu bari ak ziyaarente dem seeti mbokk yi ak xarit yi ñu ngi leen waxtaan ak ñoom ñaanal leen yéene leen jàmm sopp nañ ci jokkonte ak mbokk ak jéggal ci la tooñoon mbokk yi dina malaayika yi di ziyaare nit ñi ñu jéggale foofa lañ jéggal jëm ci ëpp loolu moo tax ñu fopp ko ci ak jàmmalante kii abonné loon ci chaîne bi di Jazboul Chikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee la koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi